أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون muslu ci seytaane di ñaan yàlla dal ñu ndimbal ak tawfeex ju sax dàkk ci barkeb sëriñ bi di delsi ci suñu darsoo fukk ak ñaareel ci tasawudu sixaar ñuy jàngoon démb buntub nit ñi gëmee bés pénc ak ya ca aju kon bu tey ñu ngi ci buntub imaan bi nit ñi buntub ngëm tey ñu ñëw ci nit ñi gëm ak dogal kon bunt bi moo ci mujj ci buntub imaan ñaan yàlla defal na ci tawfeex defal dégg ak topp rek mu ne faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ca dogal ba allazi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi jëm ci aji woyam ji shay'an dara minal kadari ci nax-nax mu ne li ab dog la ci ni ñuy gëmee ab dogal boobu nag la ne dafa fekk mu jege boroomam lool nga xamante nii nee na dara lu sellut dara lu dul xeewal lu dul teraanga yàlla dootu ko dogal muy jëm ci moom mu ne imaanukum seenu gëm bil qadari ca dogal ba arrahmaani ci aji yërëme ja al akrami ka gën a tëdd al mu ammani kay aji wóoluloo almanaani ka dib xeewalekat mu ne bu ngeen bëggee gëm dogalab suñu borom mi nga xamante ni mooy yërëm képp ko soob ci àdduna alaaxira tamit moo fay yërëm ko soob kooku nag mooy aji tedd ji ku tedd moo la teral moom suñu borom mooy ku am ak kóolute ak xel mu dal ak xol bu sedd moom moo la ko may mooy ki nga xam ne mooy xeewale tamit lépp lu waay am rek moom moo la ko jox tasdiquku moo di seenu déggal bi anna kullama ci lépp loo xam ne waqan tàbbina mooy xew na rek fii sirrin ci lu nëbbu aw fil alani wala ci lu feeñ xay su yaqaw ak fu mu mën di xewe bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk suñu borom wa bil iradati ak ci nameelam wa qudratun ak kàttan allati gi nga xam ne tur yi dana wone ifaadatan njëriñ xayran moo xam dedi aw yiw ka taati ibadillahi ni ki topp gu leen ci jaamu yàlla yi aw aksaho wala mu dib safaanam muy safaanu bu yiw rek ka saa yi ni ki jëf gi fil manaahi ca la ñuy tere aw kaana wala mu nekk xulwan di lu neex ka sawaabil muslimin di yoolub jullit ñi aw kaana wala mu nekk murran di lu weex ka xiqaabil mujrimin di mbugalum yéefar yi fa kullu shay'in mépp mbir xat jaraa moom xew na mooy daw na rek mooy xew na fii zaahirin ci lu feeñ aw fii baatinin wala ci lu nëbbu xadaru rabbi dogalab sama borooma alqaahiri kay aji not mu ne bu ngeen bëggee gëm dogalub suñu borom bi da ngeen di dëggal ci seen xol ngeen gëm na lépp lu xew moo xam lu xew la nit ñi teg ci bët moo xam loo xamante ni kenn mënu ci teg bët moo xam lu xew la moo xam lu nëbbu la moo xam lu feeñ la ak fu mu mën di xewe ak nu mu mën a xewe ba mu amagul suñu borom xamoon na ko ba dara amagul ba dara xewagul la ko suñu borom xamoon mu soob ko ci coobareem mu dogal ko wutal ko app ba saa yu jotee rek suñu boroom dogal loolee daal di am waaye yàlla amul lenn lu muy dogal loo xamante lu yees la mu dogaloon rek ba mu bindagul dara loola lay sottal te lu mu yàgg-yàgg ba mu ko dogalee bu fi mu war a sottee ci ab appam du rëcc tombe du ci am rëcc du ci am tombe mooy mu tombe rek am niki da koo bëggoon te mënu ko di ko jéem mu tombe def mel na mu ko bëggee wala mu koy def mu rëcc demee neneen noo xamante ni bëggewu ko woon noona loolu doomu aadama yi lay dal waale lu dal suñ boroom waaw li gàtt daal mooy yàlla lépp lu xew ak fu mu mën di xewe ak nu mu mën di xewe ba mu bindagul dara la ko
dogaloon bind ko wutal ko wutal ko béréb wutal ko fa muy xewe wutal ko sabab fa muy jaar ba xew ak la ko war a xewal ak yépp mu teg ko arrêté ko du romb saa yu jotee rek loolu daal di xew te dara mënu koo fenq te tamit du rëcc amee noo xamante ni nu mu bëgg na mu ko xamee woon dogale ko noonu lay xewe dara du ci rëcc. waaw ci gàttal daal lépp lu xew rek moo xam lu baax la moo xam lu bon moo xam lu neex la dogal bi dafa ñëw di lu neex niki maanaam jaam ñi nga xamante ni dañoo gëm yàlla te di ko topp ak la cay juddoo ak ñi nga xamante ni dañ koy moy ak weddi ak la cay juddoo lépp loo ci topp rek day dellu ci yàlla. ndax yonent bi li jiitu suñu boroom moo ko bind gënal ko ci ñëpp mu doon sangub ñi war a texe ñëpp ëllëg defalul woon yàlla lu tax mu def ko noonu. Iblis suñu boroom moo ko bind def ko sangub ñi nar a texee di ñëpp bu ëllëgee la jiitu loolu Iblis deful yàlla lu tax mu war koo féetale foofu. ku mel ni Aboo Jahlin ak Firawna nga xamante ni koy lim ku nar a texee di rek danga koy jël misaal ci ñoom. amut leen luñ jëfan yàlla njëkk mu leen di bind def leen noonu lu tax suñu borom féetale leen foofee ci boppam ci coobareem ak ngénne ak la ko soob ak na mu ko neexee daal la ko defee mu féetale leen foofa waaye jëfuñu ko dara. waaw yonent bi tamit ak mboolem ñi mu gënal nit ñu baax ñi nga xamante ni moo leen bind te gënal leen amul kenn koo ci xamante ni jëfaloon na yàlla njëm mu koy bind dara lu tax mu bind ko teg ko foofu moom la soob. kon lépp loo topp ci àdduna ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy mu dellu ci boo ko toppee rek mu dellu ci yàlla kon lépp yàlla mbindeef jëful xamul sax bay man bay jëf lépp yàlla. moo tax mu ne xadaruhu dogalam ba xaada womat na almuna mébét ya bila kadarin ci lu dul nax-nax li man jëmale ci ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp wa maxaa te mu far dara ak darara lorja an walif ko xadaruhu dogalam ba saaqa màng na alxiqaaba mbugal wal xisaab ak xisaab du metti li xeyri man jëmale ci kudul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp maha xijaabin ànd akub kiiraay maanaam baaraas lañ ci jublu rek lu mu doxale seen diggante. li ma la doon wax ci dogalam mu ne lépp loo topp mu dellu ci yàlla mu ne yàlla suñu boroom mooy bind jëm mu sopp ko waa day bind nit mu dogal mu soppal ko boppam womatal ko lépp lu mu bëgg suñu boroom defal ko lépp luy teraanga ak yiw àdduna lu baax rek mu defal ko. da nga gis doomu aadama ci àdduna bu dund ba faatu du xam coono bu àdduna ndox mu naqari sax day dégg ñu naan nit ñi naan am na waaye du ko xam mu faatu tamit continuer ca xiiwal googee du ko xam tey du ko xam ëllëg. moo tax mu ne suñu borom mooy dogal loolu kooku da koo sopp ci coobareem la ko soppee mboolem luy lor tamit mu dox digganteem ak moom nga xam ne dara du ko lor lépp lu ko bëgg a lor rek suñu borom dox digganteem ak moom nga xam ne dara loo xamante ni lu koy loro du ko am. dogalam boobu mu bind nit jëm dogal bind ko ba pare sopp ko lépp luy naqar ak njàqare kiis ak mbugal suñu borom womat ko jëmale ci moom bu ëllëgee mu teeru ko ak xisaab ju metti tàbbal ko ca kerug safaan ba te da koo bind moo ko bind rek mu neex ko sopp ko mu jaar ak moom foofu boole nag ci àdduna mu dund ak moom ba pare dogal lool ci moom teg ko tiis ak njàq rek mettit yu dul jeex ba pare jël baaraas bu fàtt doxale ko digganteem ak moom nga xamante ne bu fekkee ku doon mooy la te sax ci wala ku gëmul yàlla bu bëggoon a gëm sax moom du ko mën ndax yàlla fàtt digganteem ak moom ñii mu ubbil leen kiiraay bi fu leen neex ñu jaaras fa seen borom kon liñ ne lépp loo topp mu dellu ci yàlla rek day feeñaat foofu nit dund na ci àdduna ba na muy faatu banee xam àdduna moom da koy dégg waaye amul ci benn wàll goo xamante ni dana ko fa mos bu ëllëgee suñu borom jaaraat ak moom foofu ñii mu bind leen lu ne suñu borom bind na ko te lépp lu mu bind rek daa xool bu mu soob ko am ci na mu ko neexee daal mu dogale ko noonu. waaw maanaam lépp daal yàlla
doomu aadama mënut xamut jéemut sax mënut sax dara bay jëf kon lépp loo topp mu dellu ci yàlla moo tax mu ne wa wajaba war na al imaanu gëm anal asara naka jeexit li rabbina ñeel na suñu borom wala yakunu te du nekk lil waraa di njël mbindeef laysa yakunu du nekk fii jamil aalamina ci mboolem mbindeef yi mu asirun aji jeexital fi asarin ci jeexit ma jum mon doon zali al yaqiinu moo di wóolu ga mu ne gëm yàlla war naa yegg ci jaam bi gëm ne amul dara loo xamante ni kenn koo xamante ni mbenn mbindeef moo xamante mën naa jëf dara lu mu tuuti tuuti jëf lu mu tuuti tuuti jeexit lu mu tuuti tuuti lépp yàlla mbindeef mi moom manut xamut sañut sax bay jëf ndax ni ki sawara mel ni day lakk ndox mel ni day màndal ak ni ki jaasi mel ni day rey bu tawee suuf si tooy nga def ci gàncax mu sax mel ni suuf si ak ndox mi ñoo saxal loolu lépp yàlla ndax yàlla bi mu sàkkee doomu aadama daf ko wutal xel te doomu aadama bu matee mukallaf te naaxut matadiwut dofut kon am na tànn ci jóg jëm ca la ko war a jëriñ ak daw la koy lor ngir mu mën a doxal ab àtteem ci kaw suuf nag bu ëllëgee mën a layoog jaam ñi faw am sabab yu mu doxante ci diggante bi waaye li mbindeef miy jëf sax ñu mel ni moo koy jëf loolu lépp yàlla waaye du tee ñu di ko askanale ki nga xam ne moom la sabab jëf ji jaar ci moom ndax loolu bu amut toon te nit dina dajeek yow ci mbedd def na lu metti boo waxee mu ne yàllaa ko dogal waaw wala mu jël saalal lekk boo waxee mu ne yàllaa ko dogal loo ci man teewut yàllaa ko dogal waaye nag ay sabab la fa doxale nga xam ne nit ki daf koo bind ba pare bàyyee ko am xelam mu di ko condition di ko wan fi mu war a jaar waaw kon lépp rek lu mu doon ak lu mu mën demee ak lu mu mën mel lépp jëf yàlla mbindeef jeexit lu mu tuuti tuuti jëf lu mu tuuti tuuti lépp yàlla mbindeef mi mënul xamul sañut sax bay jëf waaw nit ki nag bu demee bu gëm loo xamante nii maanaam dem ba yegg foo xamante nii gëmatul lu dul loolu lépp lu mu gis rek ak lu mu dégg rek mu daal di koy delloo fa yàlla fa saase dem ba xolam nangootul lu dul loolu mooy yaqin mu ne ci la jaam ñi rawantee waaw ndax ne nit ñaari dinañ toll ci daraja yaqin te ñu rawantee lu toll ni diggante asamaan ak suuf kon yaqin jooju nag kenn du xëy yeggi ca nee na ñëpp dañuy koy xel di jéem rek di ci tàggat seen bopp bu suñu borom war sa galeen leen ko wala mu war sa galeen leen ca lu dal seenum xel kon lépp yàlla ñun yàlla àdduna yàlla lépp yàlla alaaxira yàlla lépp yàlla waaw kon nag liñ di waroon a gëm ci lislaam mat na gëm ab dogal moo ci mujjoon kon ñu yemale foofu wàcce suñu kàddu di tuub ci guddal gi ak ñàkk fasaaxa gi ak ñàkk leer gi ñu ngi koy tuub baax a baax xëy na bëggoon mu leer rek lañ ci jublu woon ak lamiñ bu tàq bi di leen ci jéglu bu baax a baax di ñaan yàlla lépp lu ci jub ñu bokk ko defar lépp lu ci dëng rek lépp lu ci jub ñu sante ko yàlla lu ci dëng ñu bokk ko waxtaane ko defaraat ko rek sant Sëriñ Tuubaa bu wér barke Bam Tuubaa